jeune la rek gëm tekk ci réew mi dëkk ci réew mi mu nekk nit koo xamante ne nee naa dañ koy ñaanal kattan gi wér gu yaram gi. am naa sama benn rakk boo xam ne yaa koy daaneel. ne ko maa gën a bëgg waaw maa ngi koy bëggee am na mbër bu ñëw am na mbër bu egsi am na mbër bu ñëw wës libi non sama bët yi la lumière bi am na mbër bu egsi de am na mbër bu egsi wës am na mbër bu egsi am na mbër bu egsi Mbay maa ngi lay nuyu di la ziar Mbay guy gi maa ngi lay nuyu. yëpp jaam. mais mbër tardé nga nag mbër. tardé fii ñaata mbër fi neewagul. mbër yu bari nañu waay. Medina laa dëkk nag. maa ngi doon da nga war a ñëw 20h. Medina laa dëkk maa ngi doon xool télé bi mais lépp jaam. waaw ñu ngi lay nuyu di la ziar. maa lay fay. tey nga ñëw ci li nga xamante ne mooy seen dernier face to face yi. waaw sant yàlla rek. pour yee gars yi quoi ñu xam ne làmb ji moom fi mu ne nii c'est officiel quoi day am. waaw ñëpp pare supporters yi waaj. ñu ñëw rek incha allah def li nu war quoi. li nga xamante ni jël nañ ko ci li nga xamante ne mooy ci entrée bi. waaw non mais kii na quoi macha allah jaar na yoon mais mënoon nañ bàyyi kenn ku ne nga ànd ak kenn nit sax mais man xam nga ki ma àndat mu ngi ci buntu bi. mooy loolu mais mënoon nañ bàyyi sax kenn ku ne ànd ak kenn nit wala dara sax mais xam nga rek mais sant yàlla loolu dara bés bi ñëw na ba pare li ci ëpp solo mooy. wax sa adversaire. waaw sama adversaire yàlla na ko yàlla defal jàmm rek incha allah ba jour ba quoi waaw loolu rek la am lu ma koy wax waaw. waxoo de. non garaawul yàlla baax na waaw. mais mbër yi tey daal kenn nangu ta wax mbër boo wax rek mun la noo garaawul mais lii lan la tamit wax leen nag yëngal leen maa ngi seen sama père Bécaye Mbaye père Bécaye borom 2STV mu nekk suñu père nekk koo xamante ne exemple la ci métier bi. père man la Fatou Mbaye sa doom waaw ndeysaan man la Fatou Mbaye sa doom. Ndeysaan père waay père maa ngi lay nuyu. waa Fatou bu ma woowee dinaa ñëw. waaw ndeysaan waa kii sama doom la. ndeysaan père da nga baax. sant yàlla noo de. père sañ-sañ nga nag. non damaa xaw a kii rek. xaw a. sañ-sañ nga li ngay xeeñ ne. xaw a sañse. na ngeen def. ñu ngi lay nuyu. maa ngi leen di fay. di la jaajëfal. yaa ngi fi nga xamante ne mooy Albourakh TV tey ci face to face bi nga xamante ne moo dox ci diggante Balla Gaye 2 ak Siteu mu affaire yi am organisation ñu gis ni tey dañ ko def li nga xamante ne mooy huis clos. waaw c'est normal parce que combat la boo xamante ne nii war na laa mën a fàttali ay combat yu mag yu bari ndax ki koy bëree moo tax surtout Balla Gaye ak li mu def ci làmb parce que ñaar lañu ñoo xamante ne nii kenn ki jot naa nekk roi des arènes te daan na ci làmb ñu neexu la daan ñu yomb la daanandoo parce que ci génération les meilleurs peut-être bu rëccee ci Eumeu Sène ak Bombardier ñi tolloog moom ñëpp daan na leen muy bëri xale boo xamante nag moom fi mu bëgg dafa bëgg a egg fi Balla egg bëgg a def li Balla def yombagul ci moom waaye combat bu nekk ak la muy tekki ak la muy niru te di bëri nit te am sañ-sañ war naa mën a may nit lu ne moo tax mu doon ñaari mbër yoo xamante ni kii dafa bëgg a bokk ki ci des bëgg a confirmer dafa lamb la te lamb yàgg na ci yooyu ki koy tëgg di Albourakh ñuy fàttali nag ni ñoom budul bàyyi wala lu Aziz Moussa def mook bàyyi ñoo ci ànd ba muy tëgg tey sa nag Balla Gaye wala mu tëgg Yékini ak Lac de Guiers yooyu yëpp bàyyi a ngi ci ginnaawam bàyyi jàng na mokkal na mais toujours le professeur est là moo tax ma yaakaar ni combat bu neex lay doon waaw combat bu neex. gisee mesure yi parce que mbër yi lu bari tere na leen ko tey ñu àndandoo ak moom dugg tey fi nga xamante ne moo ci face to face bi lu ci mel ne ay butéelu saafara lu ci mel ne ay béjjën. li nu war a tere ci làmb dafa bari làmb ngi yàqu am na ñu bëgg a récupérer làmb ñi ngi yàq làmb bu demee ba làmb mbër di bëre ñu ne génn na paaka
bu ñu demee làmb mbër di bëre naan morom ma dam musoo am mandat de dépôt bu ñu demee ci làmb ba làmb war a doon affaire boo xam ne affaire bandi lay doon kon làmb yàqu na y a des exemples yoo xam ne dañ fay jaar mën naa la limal ca ñoom Robert ba tey waaye mën naa yem rek ci ñoom Manga ñoom Tyson Mor Fadam xeetu mbër yooyu ba ñoom Balla Gaye ak ñoom Modou Lo ak Eumeu Sène ñoom nu nu mën a demee làmb dañ koo tegoon ci sport teg ko ci discipline mais bu nu moytuwul bu génération bii ñoom Gris Bordeaux Eumeu Sène consort googu bàyyee bu nu moytuwul làmb dina yàqu parce que li ma ci gis doyuma boo xoolee bi ma gëjee làmb yàgg na parce que li ma gis daal doyu la dalul sama xel waaw dalul sama xel na CNG jóg CNG nan jóg ñu xool la woon làmb boo ko dee fàttu làmb yi ma doon reporté biir Demba Diop Gaston Mbengue yor kaan bi wala Luc Nicolas wala Aziz wala Petit Bay ambiance booba ma gisoon ci làmb ak li may gis léegi du benn nanu jóg bu ñu jógul làmb dina yàqu dégg nga ñu ngi lay jaajëfal ñu ngi kontaan père mu nekk koo xamante ne yaakaar naa kenn dootu leen ko présenté fii muy père Bécaye Mbaye mu nekk sama père nekk sama xarit nekk nit ku baax koo xamante ne exemple la ci li mu doon mu nekk référence mu nekk koo xamante ne comme ni mu ko waxee rek nee na nañ jugaat ci làmb ji nañ xoolaat làmb ji ndax buñ ko mayu rek làmb ji dina yàqu te làmb ji bu yàqoo mën na yàq famille parce que am na ñoo xamante ne tey ci làmb ji ci lañ yor seen yaay ci lañ yor seen papa ci lañ yor seen famille ci lañu takkee li nga xam mooy seen i soxna kon nañ xoolaat bu baax parce que làmb buñ ko doon wax kaf la foo la agréé mais buñ demee tey ba làmb génne ay arme xeex fii ku nekk mu jaral la teg sa bakken loolu nekkatul làmb leneen la bu joboo ñu xoolaat bu baax seen communication yéen lutteurs yi lay lancer message bi ngeen xoolaat bu baax li nga xamante ne mooy seen communication ci làmb ji ndax père Bécaye li mu wax am na solo waaw waaw TV dañuy dugaat génnaat ñu wan leen li nga xamante ne mooy ambiance yi nga xamante moo am ci bi waa ñi ngi seen Aziz Ndiaye ñi ngi koy seen day wax li nga xam mooy téléphone ñi ngi dugaat génn ñoo wanaat leen li nga xam mooy ambiance bi ci face to face bi Asagamare, Emmanuel Getangare, Babu Kare.